Assalamu alaikum Badi Ngulu, Kamaraba Official Media, Mbale Bafilo Tone Masule, Antiramo Wale Mol Kraskapetini, Kanana UDP, Mbole Totem Bafilo To, Nalia Geteng Wale Bejang, Milialo Nako Ebe Bafilo Tone Masule. Atale cross captain din ng kananang UDP. So mbole tengo to gyan sign teng sign ng putata alie anti dinta bata bali gele alie anti ramu gele afang la besirin teng ala do hula minti anala team Ali Agale, Ramona la Kimo Mola Woti, à la 4 de Wolomienti, Kayako Kamol Cross Capetini, Kananang UDP. Kanana UDP, Yagale, Ya UDP, Deneko Dila, Senteng, Ya UDP, Deneko Dung, Yawala Dunteng, Eba Kontan Ring. E botanang ebe MPP le bot senteng ay cross captain di kananang UDP ebe kontan ring ebe kontan ring a nyemu kaful te kafo mi alo nako a masha Allah ila mol siata masha Allah Wato mbafula antiramu yako baraka ebe kaduko minna mobile along Gambia bile aje ebe minke kan ebe katako minke ka UDP kabrinata alhamdulillah insa Allah tenturek yelbe cross capital kananang United Democratic Party
Assalamu alaikum. Wa bafulo to nemasu. Nalen nuyu ku nek sa tour ak sa santa. Nalen wax bismillah si mitim bi. Ñun ñun don jégué si United Democratic Party. Suñ tank bi tay moy né pour ñew ñu waxtan ak yeen parce que élection lañ élection lañ djublu ni té fokk ñu waxtan ak nit ñi pour wax nit ñi né lan mo jëriñ lan moy jëriñ élection bi té si candidate yi ño xamné ño nekk di outi réew mi kan mo gëna qualify si ñom ño xamné suñ ko voter de nañ neka diama pour Gambia té kuñ gissé ñu xamné mo neka diama Gambia mo neka suñ diama mo neka suñ yokuté moy His Excellency Loya Ousenou Numukunda Dabo way bala ñoo dem dama am gani ñoo xamné dañ bëgga woné ki moy suñ anti bi moy Phil Marshall Aladji Konté la Phil Marshall ba Ousenou la Phil Marshall UDP la Jatamuta Jato Ramu Ramatoulaye Sabali Diawne NPP la won waye mom dafa gis deka mo xamné deka rek mo meuna yobou rewmi mu bay NPP mu ñew join United Democratic Party bes bimu join United Democratic Party ligay rek la nekkon di def ben tay so mota ñu bok ak mom pour won wax nit ñi ne lan moy deka te lan mo wara yobu deka bi ci kanam moy Ramatoulaye Sabali dañ am suñ benen sister tamit Nafisane Nafi tamit suñ membre la fi Diem Tiendias parce que Ramou dafa sampa benen organisation kuñ tuda Diem Tiendias Nafi moy nek suñ social secretary Nafi tamit papam ñom ñoo nekkon ak Ousenou Dabo pour sampa United Democratic Party bi moy Diallo Sané koku tamit nekkon na Sevon Kiang East moy Kayaf yoyu so Nafi mum fi dañ am fi tamit suñ media benen media team ne suma rakala Kambila Santa muy wakiyana nak kan nak la may muna kambi ki tamit benen ayon lady la moy yellow woman mom dudé sona lolou ngodé woy binta batabali mom dudé sona muk bim politique bi commencé be tay mom dou dé sona mo ngi dox rek pour wax nit ñi né lan moy ngeriñ suñ deka moy Binta Diaby kenen ki koy tok ni fokk na ñu bari xam nañ ko mo né koñ suñ secrétaire général and ministre responsable for presidential affairs Singuru Yaya Jame don na nit ko xamné dafa mandu te dafa muna ligeyam te bugana xalé yi Gambia torop ki waruta neka fi suko nexe sa du tok fi tay parce que domam yi yeb ñuy America dafa am benen jabar fi waye su fekke ne su bugge mom du fi tok dafa dem tok America o tok Angleterre o tok fuko ne waye mune du dem fen du musa dem fen fi lay tok mu he be mu am lum buga ci deka bi mom moy Modou Sabali dagn ko de o baba la commando moy commanda Loya Ousenou Dabo amna suñ benen broda tamit fogna yen xam nañ ko be pare dafa am ko xamne
dafa bëgg doomi adama té dafa bëgg deka suma goro la nak parce que jabaram suma barindi wala suma jarabat la so mom moy abdou sow mom tamit duma mëna wax dara ci mom parce que yeen xam nañ abdou be paré yow xam nañ lum abdou mun té lum ab a munut dañ am game changer sun président bi mom tamit dafa bokk ci dajé bi tay moy aladji bakkar diawne jekeri ramou sabali moy sun chairman game changers té dañ am sun driver tamit domi ramou la moussa diawne sun sécurité tamit mom fa mohammed saho ak kenen ki ibrahima ok so bala ñu dem dañ bëgga invite groupe bi fi pour ñu indi kenn ak mu ñew dalal gan yi fi jërëjëf assalamu alaykum wa rahmatullah bafloto lema su ma ngi len di nuyu di len gërem di len santa contane ci taxaway bi ni rek di nuyu gagne di len wax assalamu alaykum wa rahmatullah man la adama mboj bu adama bu so mboj because ma jeker mboj la santa nuyu na len gay di len wax rek welcome UDP ci kaw ci kanam gis na taxaway buñ taxaw fi ni ci bafloto di len wax jere ngeen jef wa bafloto nema su contane nañ sen taxaway welcome ngeen gaay yi contane nañ trop dal man dal munuma wax bu baax dal ci mbolo jere ngeen jef ok yama sanga yama sane wala ñanta di yama okay. Ñi nge dalal suñu yaay yama sané di yaay company bafloto nema su di la wax né nga ñew ñu yu gaay rek Ah, tata luntang la.
Ah ok. Aruna Diallo way dafa hala japp touti kon Alhadj Ndiaye ñu la dalal nga dalal gan ñi. Allo, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Inge wax alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Kanna buñu santé yalla jullu ci yonnante bi sallallahu alaihi wasallam. Ñi ngi gëreem suñu way juri bu baax. Di gëreem jigeene Medina Nema Souy. Bala ñoy gëreem jigeene Nema Souy, ñu ngi dalal suñu gani. Lu melni ni Adjaratul Ram Sabali. Ñu la neuy bu baaxa baax ak ñu nga andal yépp ñu ngi neuy Alhadj Modou Sabali Sabali Sarta ko ñu la neuy ndax bo démé ba sama sañal lu fa Cheikhou Sabali def kenn duko war su joggé rek gaji sa xamné né Cheikhou Sabali joggé na fofu kon Alhadj Modou Sabali deug deug suñ la fekkon ci geej danañu jaxal way suñ la fekke ci politique duñu jaxal ndax sa bay wala sa mam wala sa ñiyay Alhadj Cheikhou Sabali li la fi nekk won pour lu dëkk bi demal kanam kon ñu la neuy bu baax su lolu passé ñi ngi neuy suñ jigen yi nga xamni ñoom mom ño bokk ci dëkk bi ndax luñ fi am la fi am muy kër kon ñu ko neuy bu baax suñ jigen ju baax la su lolu passé ñi ngi neuy suñ xarit suñ soppé suñ woléré ku nga xam ne niru na tomaam si lépp muy Alhadj Abdou Assis Dabakh Malick Alhadj Modou Sabali ñu wax la ne lépp lu ñu am fii nii ak lépp lu fi nekk gannaaw yàlla Alhadj Abdou Assis moo ñu ko ji ndax nit ki su la jigee ndékkee su la waxee ne danaa la jox añ war nga ko gëm ndax Abdou Sow jox nañu ñu ndékkee ba pare kon ñu ngi neuy yu ci nekk fi Medina Nema Sow di Bafoloto ñu leen a wax ne bisimilah ci Bafoloto Medina Nema Sow ta Ramou Sabali yow ak Abdou Sow ak kii bu yàlla defee luñ bëgg ñu ne yéew Alhadj Ousseynou Daba na ngeen bàyyi xel suñ dëkk bi ndax suñ jigéen ñi dëkk bi sonne neen lool si nga yoon bi léegoo-léeg yoon bi ngeen jaar ne léegoo-léeg balaa ñaa gi si tali bi jigéen ñi am ko wasin kon ñun sonn neen trop ñaareel ba fii fii yëpp amul benn courant gis ngeen ko tenn pompo tenn leen a naan naanu ci rëbina kon ñun sonn neen ñun xamu fan leen nekk xamu gini bi saaw leen nee wala fan leen dëkkee ñun kon ñun sonn neen trop soo gisee ne ñu ngi ñëw fi dalal leen yéen ngeen xam ëllëg fii nii Alhadj Daba bu mu ñëwee fii su ma nii bi laa ko dugal dugaluma ko fii ma ne ko nga seet tàngoor yu nee boo léegi nga bàyyi ñu xel kon ñu leen a wax bisimilah si Medina Nema Sow ndax ñu leen a jégalu itam luñ foogu woon boori xàppaas faay moo tax jigéen ñi yéex a ñëw waaye nag ku bëgg ku dàqal mu naan ni borom maru te ñun nag dëgg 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 mar neen ñun xam neen dëkk bi lu fi nekk démb ak lu fi nekk tey
kon yeen digeene dekk bi bu len taxane sen bop nit ku meuna yobbu rew ak ku meuntu rew war ngeen ko xam ndax nit ko xamne ni depuis bu mu joge tourner ba tay wartu waxut gaay lu ma leena defal ouseenu ni na wax ni ñu lu ma leena defal mo gën ouseenu ni yow nit ko xamne ni dafa fekk fi ba fulote medina sum ba fulote gele amne ay trato dekk yo am trato mu jël trato yob dem jaay ko senegal jox ñu mbam ngong nañu dem len liggey ko moñu toroxal kon na ngeen baye seen xel xam seen quartier fi ngeen ko def ci nga ben hadi kasara mo upp juromi hadi kasara tu ngeen joxe MPP xam ngeen lum fi rem dombu tang moto corona am jabet am lepp am ta luma leena wax tay moy su fekkone da ngeen MC nete jabet du am tension du am dara du am febrile tibou du am kulu du am lañ leen mo lu andi UDP lan mo andi nete su ngeen demee nete su ngeen lakke bu leen nexe bu leen dem hôpital def leen nete seen xobi nete lakk leen ko bam ñor ngeen ribal ko seen doomi du ngeen dem hôpital te su wet gombi wete dana gi su ngeen bo lool lañ leen mo lu ci nete moy kanka tang ji jox leen ko seen gune xif dootu ram lañ leen mo lu ci nete su ngeen amee natu do xaccat do le amati tension du le am jabat bu ngeen di bolé ki la yibi am kon ngeen baye xel bu baax ñi ngi ney ñop ndax xamna ne deug deug ram ñu la gëram ndax da ngeen yakam di way konal mo tojal len fi lool lu bëre bëre waye ma ngi contane ci kër ngeen ñop yi ñun nak nebu wuñ laqatu wuñ ñun nebu wuñ laqatu wuñ so ñu bëgg xam ñewal fi medina ne mo so nga laati ko yalla ndia wala nga dem sabax sa ndia wala nga dem jogata fu ne mané naaf nit ki sooy nekk bu ragal nekk ci dëgg parce que manu la nekk fi fekkee la nga judd si réew manu la am manu la faa am dara manu la faa tekki amul njëriñ kon bàyyi leen xel lu ngeen a def parce que dafa am leneen lu ma leen a wax yéen jigéen ne ma su képp ku leen wax ne parta UDP parta soose la waxut dëgg Alhaji Ousseynou Daba ñaari jabar la am ku nekk olof la Aji Yam Seck lan la du olof ma ne ba leen nax nit ñi benn parti du mën a benn xeet du mën a yóbbu réew génn leen ci wax joo loolu waxi naxaate la parce que man bu kere bu ma jógee Dakarlo Ousseynou Daba ma jàkkaarloo ma togg ñu wax kere dama ñappati sama bopp ndég rus ndax luñ ko tuumaal dara du si dëgg ndax suñ la tuumaal nit ko am doole ak ko amul doole su ngeen a xëccoo ko am doole ki mën naa laa kii parce que Ousseynou lu ko doon yàq mooy Yaya Jamme te booba su waxee Yaya Jamme su waxee Ousseynou du am fu mu wéddee ji loolu rek moo ko yàq waaye Ousseynou ku baax la man na jox na ma garaat bu mu jox Mor Sabalé ndax man mu ne man duuma kole duuma lafte neen man colonel Ndiaye laa foog naa moo ko wax kon jërëgen jëf wasalaam ñu leen dalal bu baax a jërëjëf kontaan nañ trop Alhaji wax na yëpp dañ laa jërëm dañ laa sant léegi du ma def dara xanaa oo Abdou mu ñëw waxtaan ak yéen Mr Sow asalaamaaleykum suma mbokk yi maa ngi leen a nuyu ku nekk ci turam ak santam di leen gërëm ci seen wuyu bi ngeen ñu wuyu ci woote bi tey xam nañ jamono dafa xat te ñu ngi jégalu tam jël seen time yéen a ngi waroon a dem ci seen teg yi waaye lii jaral leen koo def kon daf leen ñor ñu ngi leen di sant di leen gërëm ci loolu taxawaay boobu man nag suma wax fii du bëri dama leen di ñaan li Alhaji Ndiaye wax man dama fi am wàll mooy dama fi am ay wëllëre am fi ay kolore ji fi kolore ñëwuma fi pour politique dama fi ñëw pour faram-fàcce leen génne leen dégg ak fen di leen ñaan nag ngeen boola jàppale ñu réew mi ci ni mu nekk mu génn ci cause buñ leen ne United Democratic Party parti socé la
nax nañ len gambia bo génné socé parti bu nek samp fi tay npp bi taxaw tay dolem yeb socé la pdis bi nga xamanteni khalifa sall moy flag bi arabe sidia jata moko députage moko jité ci parti bi sax dafa wacce mu jox ko kon gambia xet amul solo li am solo moy nan lañuy dekké ak niñu dekké nan la waye nak nguur gu bon ak njit bu bon day yakh bala moy am wallahi nit ku bon du musa défar pour mu am day yakh pour mu xej parce que amuñ fi place bu ñepp baxé xejuñ fi waye ci yakh ñu bon ñu bon ñu yakh bërepp ñu yakh nit ñi seen dekk way ñu mëna xej seen digante parce que mburu sa ci ci bëggé def bota wala nga bëgg ci def chocolat da ngay jël lan paka nga xar ko nga def ci ndu tayat ko kon ni lañ leen bëgga def dañu bëgga duga fuñu xejut bu leen nangu ñu nax leen politique xaaliss ñeriñu dara tay luñ leen defal ci mbuus bi su fi fesson tam du leen yobbu be election tay ku ñew fuga seen bunta tam ne leen tisata ngi ni xaalisa ngi ni malo ngi ni diwlina ngi ni dañ leen di nax liñ leen warona defal moy seen yoon bi ci tongson bi bu nawete fi mak aladji ndjay ñu ngi liggey xamna choono bi ñuy daj fi dina joge bonto fi ma deka dawal suma moto ñew be taxaw ci jongson aladji munuta am moto bu koy jele fi genn farato bojo farato telecent kon lolu ñam façon du dugal te bu boba nak ken ci ñom du dox duga ci ndox bobu ñew fi ñew set ci ay mbokam sax xeyna bu ñuy ñew ci yeen am fi mbok dañ leen ñaan trial nga genn ndox mi ñew fekk ma ci talib waye seen pajero yoy duñ fi duga waye tay mom comme dañ leen soxla seeni carte dinañ dox goudi dox becce topalen bu len jarale ram sa ñu ram waye nak bu len nax seen bop gis nga ben fan bobu andi fort bi ñew mo determine seen juromi ati yi ñewat no len di dekké te gambia boko setlo ci bir afrika gambia dafa ndol torop dara taxout gambian ci ndol dara taxout gambian ci baña xepi baña yew school yi bari fi yeb amul njeri parce que new doole gi nguur yi dañuy jël sen alal ñu lambo ko be pare jël len di len sonal bu election joté duga fi di len jox 200 ak ay saki mal di set ku gëna am ba ci bir koñ bi ñu ñew taxaw ci koku jox ko auto jox ko xaaliss jox ko ciép ñi len di woyé ben di len jox par poti ciép bañ len rew mi deug rek ko wara yobbu té ñun ci deug lañ taxaw ñun parparlo wu ñu len lepp lo xamanteni deug la dina dem waye yenen ñi comme npp orako sampate orako itas den bay sen xel yena nge deug li xew ci bir npp bi mu sampo be legi yena ndey gis ñi joge ci parti ñoo fekk ci npp parti xaj di ñew or rek rew mi nak soxla wuñu ay or kat liñu soxla moy nit ñu deggu ñu ragal yalla waye nit ñi tay liñu gis moy alal liñu gis moy ministre kari moy suma xarit moy suma domi ndey xamna ko day ñew fi da len di yakal ñu ngi len di ñaan ñewuñu fi pour dig len dara ñewuñu fi pour defal len dara xam ngeen ni na len wor ni buñu amé ñun dinañ len ko defal parce que defal nañu len bi ngeen xamutone ni dinañ len soxla kon buñu len ne kay len ñu liggey bokka liggey ñu defal rew mi kon rew mi ñu defal ko mo gene waye condition yi ngeen nekké tay li ngeen di joytu fi tay seen carte yi mo len ko wara gennel ngeen taxaw ngeen seytu candidate ci ngeen set len seen taxaway bu len ken netali deglu len li ñuy wax candidate bu nekk mu ngi ci campagne candidate bu nekk mu ngi campagne di wax lan la len di defal waye est-ce que dina ngeen deglu li ñuy wax li ñu nekk di def moy candidate yu ci opaté fi ñu yaakaaroon ni ñoo amé nguur gi amé place yi liñ leen waroon a wax ci seen campagne trail si moy lan lañ nekk di def tey ban yoon lañ defar lan lañu samp ak lan lañ leen dig waaye nekkuñu fi di tuumaal ay nit di woote ay tour di naan dañu bon ak lii moo ma tere def lii ak lii moo ma tere def lee waaye ñun ñu ngee dem suñu campagne fu ñu jaar dinañ leen wax ni lan mooy suñu yéene ci réew mi kon ñun defar Gambia ñu tax a jóg ñu ngi leen di ñaan bu December 4 jotee ngeen may ñu seen carte benn yoon boobu bu ñu defut lu baax
man mi topa ci UDP ma ñëkka opposat UDP ñun ñëwuñ fi ne leen kay leen sampañu ñu tok waye li ñëw moy dañu am suñu 5 point agendas ñun leen jaay bo leen ni joxé seen carte buñ ko defut am ngeen fo leen taxawaat ci yeneen juroomi at yi ngeen neñu li ngeen ñu diggé won digoon anamu ngeen xañu seen carte bu boba ñun ak yeen ma ak yeen ay bokkat ñu xañ leen seen carte kon ñu ngi leen ñaan ngeen may ñu chance ngeen jox ñu seen carte ñewuñu fi di has ken ñewuñu fi di gar walé ken ñewuñu fi di sikka ken lu way def bopam lu way wax mo xam way ñun liñu indi moy rew ñu leen di sante di ngeen gëre gëre ngeen def jerejeuf Abdou Sow sax wax yi rafet na torop te lum wax moy dega mun na suñu gisé vidéo yi dañay ñew fi indi halis ak yoyu pour ñew nax lañ né baro moy moy best candidate bi way yeen xam ngeen baro dafa nekkon fi be 5 years mënuta def fi dara so leen ñew jël sen carte yi té duñ leen jox xaaliss ñu bayé sen carte ci sen loxo da ngeen gën nangu sen carte do leen vote duñ def dara so bul nangu lolu nañ gi suñu rewmi mo su rewmi am jaama ñun yeb ñu am jaama jërëjëf ok légui na o ayon lady bi madame Binta Batabali Jabi Sabali mun lepp xam lepp jawne ok Binta Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh jere jeñ jef waaw jere jeñ jef contane na torop nuy na len wa Marina Nemasu Bafloto nuy na len man wa Bafloto la suma kere mu ngi ni sori wut opposite Lamine xam ngeen ko jaker awa Lamine Dramé waaw fofu may suma kere man yaga na fi amna fi 8 years ma fi am ker waye so gisee tohuma fi yon amut ndox amut courant amut so len bugge yeena ci wet bi de ngeena sane loya da bo mu defan len yoni mu indi len courant pour ngeen am dekandori nit ya ngi hat banjul ni ngi hat kom fali serakunda dañ bugga ñew fi ker yu yat ñu fi waye mu ñu yo deka fi man sen dekandor la so gisee ma ngi topal loya dabo lor rek la 2016 ñun ñoo campagne ñun won Adama Barrow time bobu ma ngi ñew fi ñu bari ñu fi ñu ngi wax ne Adama Barrow du win waye bi ngi winé nangu na ne ñun ñoo doon liggéey bu ba légui nak Adama Barrow day gis ne liggéey wu luñu wara liggéey lol mota ñu bayi ko ñu topal loya dabo parce que loya dabo mota ñu tana Adama Barrow waye day am yaakar ne dina liggéey wu légui so leen bugge ci wétay bu nekk fi da ngeen asane Adama Barrow yi loya dabo so len ko sane mu defar len courant mu defar len yoon mu indi len dox ñun yeb ñu toxu fi ñu deka fi ñu nekk mbok lool rek lool la len bëgga wax ñi nga xamne man seen bokka la ñu bar xam nañ fu modu mi mo nekkon suma ker mo amé suma nak yi ala job seen dekandor bi xam na ma amad fofu la de yenda semaine waye mu numa ñew fi suma raka amna fi ker man amna fi ker waye duñ fi ñew so lay sane loya dabo ñun yeb dina ñew ñu tok fi jamma am lay ñu ngi leena ñaan ngeen sane carta on di ford ken bu ñew pour nak leen ne ngeen jaay leen sen ku le jox 5000 5000 bobu dina je waye yo de nga bir fi pour dem l'hôpital do am yoon lol ngay xelat ya ngay bir am matu pour aga ci tali bi nga war dem usine l'hôpital do mëna dem legi luñu bëgga dal sane leen loya dabo rek suma olof mo setul bu ba rek su du lol dina sori waye luma lor li rek moma tax wax jere jeñ jeuf waaw jere jeuf fokk na deg ngeen allo sister
Légi duñ def dara xana ñu o baba la commando moy Modou Sabali mu waxtan ak yeen na len sante na len gërem pour dajé bi tay fokk na li du nekk suñ las pour ñu tok waxtan dañu fine time ñu ñew waxtan ak yeen waye tay dañ wara dem fenen salaaji ci yurti ñuy tok salaaji diñ ko haar. So dañu jox Sabali rek mu waxa waxtan ak yeen after ñu dem ci sobe yalla dañu ñëwaat inshallah commando a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahi rrahmani rrahim ma ngi nuyu suñ bokam yi Aladji Ndiaye ak kilifa yi fi tewé yépp di nuyu yeen jigeen yi nga xamni yeena bay sen soxla yépp ñew fi ngir yefi Loya Dabo ak United Democratic Party ak rew wuñ boka di Gambia ma ngi nuyu suñ mag pa mané mi nga xamné légui la aksi di Sargal Abdou Sow ak suma jigeen suma jambi aja binta batabali jabi sabali mabali dabo tunkaramun lepp ninki nanka bari njeriñ lolu yépp turam la content na trop tay pour aksi fifi parce bafulauto man wala min la fofula yaro on pour ñew fi bafulauto nemasu mbekté la ci man parce que rewmi gambia yep so konté ni ñu fa neka mutut sax gena wali nit yu neka dakar kon gambia ci bopam mutut bena capital way rew mu ndaw momu te yalla may nañu geej may ñu genn may ñu ay gata may ñu taw may ñu naaj bi nga xamne mën nañ ko def courant nit ñi amuñ courant amuñ dox jigeen yi amul lu doy sa lu ñoo jox sen dom yi lolu lan moko waral lu waral lolu muy njit bo xamne jangut jongut parewut pour job njit bo xamne jahat la xam ngeen jahat tedu jahat bu dem ci tol mu ne bena ñaari pepi gerte doyut ko mu ne tol bi yeb moko mom koku moy Adama Baro parce que sen halis ngeen ko jox mu ne mom moko mom Adama Baro mom ngeen sanil sen carta bay sen soxla ye campagneal ko fi ngeen ne yaaya jame waru fe tok Adama Baro bu mu toge lan la def lan la fi ici ten def na ko fi isil na sen halay football Adama Baro talut len way jaba ñaari jabaram yi ñu ngey dem be America ndox bu ñoo naan sa America lañ ko dey isé Evian water bi nga xamne joge wut fi wayen ten bu baax sa Adama Baro defu ko fi Adama Baro jël ñaari fukki million ci dalas yi mu dem sampako mansion manka mankunda nda lolu ngeen ko sante pour mu dem state house Adama Baro momu mo fi dugal li Ibrahima Dibadi oye hajalo het tay mu ne mom sosé la eleg mu ne sarahuli la gana oleg mu ne pol la man mané nekut lolu yépp Adama Baro jahat la jahat dudé am het jahat lum xam moy dem jëli gerté jambour dugal ko ci paham bi ba xolul la mo def Adama Baro momu mo nekkon United Democratic Party lu wessu fukki at be nekk ap treasurer United Democratic Party def ko presidential candidate mu ne xamut ne lolu parti sosel la waye tay mom moy woy ar lu nabi yep buga jaxase het yi nan UDP parti sosel la mané parti sosé naka la ñoo amé ku topasi parti leader bi di aji am seka te koku olof la aji sukay naka suñ jid koku tam du sosé aji yamu ndaw jey yabo ak ñenen Adama Baro mu ne UDP parti sosé la waye bum nekkon ci parti bi xamuton lolu lu mo wax du dega def ñu bëgga jaxase te sosé ak olof ak pol ken mënul leena jaxase man mi wax ni man banjul la judo fofu la ndika démé school man olof la dega bala ma dega sosé man ma suma mak Saramou Sabali olof lañ jey laka ñun naka lañu bañé olof man suma jerbati amna fi ay jola amna fa ay pul amna fa ay olof man naka lay bañe benen het man suma jabar sere la jena batida sar olof la de laka suma kir naka lay bañe benen het
té Ousseynou Daba nonu la mel jabaram yi olof lañ domam yi yépp sen nijaay ay olof lañ koku nakala mo bañ mëna bañé olof kon yefi haja lo head amut ci réew mi dafa am ku ko fi bëgga duggal mom modé talk state house tay mu né jolaay ñew leen élég mu né pol yi ñew leen gana élég mu né saraxulé jawara defu ko fi yaaya jame defo njiti jahat bi moko fi def njiti nguri adama baro mom mo fi bëgga ici haja lo head way nañ leen wax né ñun United Democratic Party si njitali Alhaji Ousseynou Daabo ñun gisuñ xet Gambia lañ gis luñ bëgga moy défar sen yoon yi défal sen l'hôpital yi défal sen école yi nga xamné lolu moy mëna topoto sen dom yi ñu mëna nekk dara élég Adama Baro nak mu né talut lolu mu né ay saaku xaaliss la am di dem joxi ay alkalo ak ay chef pour ñu nax leen ngeen jox ko sen carte mu gëna tok ci sen kaw gerté bi jahat bi di lekk sen gerté yépp diko yobu manka mankunda ndax yeen di ngeen nangul lolu suma brother waxna fi Alhaji Ndiaye ñun wax Sabah Sandial lañ ñun kataba lañ joggé Sabah Sandial lan mo fa nek soosé ak olof Cheikh Houssabali mu mo wax soosé la way papam Souley Massang mo jël loxom bi mu jox ko al Ndiaye ñu nek ala Sabah Ndiaye ñoy ñoko yar ñoy ñoy kelifam Cheikh Houssabali gama musu da am Ndiaye te demu fa lum bi nekuté Gambia sax na yoni Seni Sabali ñun soosé ak olof ken mënu ñoo jaxassé duñ ko def nangu wuñ ko tay Adama Baro na outil benen paix way na xamné soosé ak olof ken mënu leena jaxassé ñun luñ xam moy one gambia one people one nation gambia ñun ñepp mbokaleen ken mënu ñoo jaxase nangu wuñ ko tay buñ ko nangu eleg Adama Baro fum nekkani nak dafa jaxle de fum nekkani dafa bëgga nekk dictator sa parce que mom mo fi ici Yaya Jame Moussa en alliance ak mom paré pour politique ak mom Yaya Jame orko because mom orkat la té Yaya Jame du dof ku or bayam kan moy dem di dolel koku Yaya Jame on ko né mom du dof way lan la ci tegg mu ne legui lutax Yaya Jame di wax si meeting Mama Kande hana Adama Baro nak mom rewmi legui hana mom lu wayi bopam la am mom muna def politique ak Yaya Jame way Mama Kande munuta def politique ak Yaya Jame gis ngeen ki dafa fum nekkani dafa sax ay laf de dafa mburu be beew so len ko sani le carta benen dictateur ci bugina bon bu fi joge lolou lañu am fi te yakar na len bugulen lolou kon luñ namasiyen moy ñun ñepp ñu nekk ben gis ngeen deka bi démocratie mo fi nekk Adama Baro bi ngeen ko sani les cartes sax yapat bi mu doon mu ne Yaya Jame mo fi nekk jogut fi fan la dem daw dem Dakar be yeen yena jog ekati sen kadu e ko was dimbalé ñu mu soga duga state house koku mo buga sax laaf legi buga ñoo note ci deka bi da di ngeen ko nangu kon solution bi moy ku nekk da nga am sa carte démocratie mo fi nekk parti bi la neex ñooñu ngay sanil carta ñun UDP santuñ ken hulo santuñ ken he santuñ ken ngay dem di attaque nit dañoo waxtaan ak ay nit ñu naxante ñu mëna dugalante ci ben parti bo xamne parti bobu mo am ay janga kat ay nit ñu am experience nit ñi nga xamne ñoy mëna tek sen halat ñu defar len sen yoon bi nga xamne mo fi neeka te Adama Baro talut sen yoon bi musut fe ñew way na len wax reena Modou Sabali Ramou Sabali ñoo fi ñew Adja bint Djabi balaf suba di ngeen gis Adama Baro gaay mi ñoo fi ak sen pajo rew parce que taluñ ken kuñ tal rek moy kuy dem UDP pour ñun nax la waye man xamna ne yen neeku len dof yen neeku gi nak jégen airport bi kon sama len sen carte yi xamna ñu fum nekani tay Adama Baro ben dik rek la mo wax bafu loto ne masu tay fi rek la mo wax tay su tedi sa defa ginta fi nonu la mel de barki dem bo ndjay rek la dem kubariko mané len Adama Baro fatane len de way Modou Sabali mo ñew fi dina ñew fi mu yoni fa ay ndaw gaay da xale ñu ne ñun bokuñ ci kureli jahat ñun duñ jël suñu carte joko jahat mu yaa suñu gerte bi te xamna ne yentam do len nangul lool kon garde len sen carte yi bañ ko jaay ku fi ñew naan defa jënd sa carte da xa ko ni xaj waxal jënd kat ci carte bi ne da nga bëgga sa dom yi sen dom yi ñu am école yu baax comme man numa amé école bu baax ñu mëna jànga pour dimbalé yeen sen yaay yi ak sen baay yi ak sen nijaay yi da xalen jënd kat ci carte yi ay tapalé lañ ay nit ñi nga nit lañ nga xamné niti bandi lañ nga xamné taluñ réew mi taluñ sen yoon yi taluñ sen l'hôpital yi sen poste lañ tal pour mëna talk state house di satcha sen alal du ko dem sampé ji tax manka mankunda ak Dakar Adama Baro lu la fi nekké kon December 4 dinañ am 6 presidential candidates nga xamne ñoy taxaw di out réew mi way ci candidate yoy yépp kena rek fi tok ñaar fukki at ak juroom muy xex ak Yaya Jame fek Adama Baro mu ngi ci lon table bi nangu wut ak yena ken xamuko won fi before December 2016
si ñuy taxaw yépp kenn rek mo fi la fi jaral mu dem teddi kasso bay domam yi jaay ay kéram ngir yeen sen élég mu baax ngir sen dom yi am janga bu baax l'hôpital yu baax ak yoon yu baax kenn leka nekkal ci ñooñu ñi taxaw élection fi ki nga xamné 25 years musuta delu ganaw 25 years mune fokk mu am amal gambia l'hôpital yu baax school yu baax mom rek taxaw si ay policies pour wax né dara yi nga xamné fofu la suñu dom yi di jangé diiné nguur gi def leena jox xaliss wèr bu dé bu néka pour ñu xamné suñu jangé tuba baxna way jangé serigne tam baxna koku moy alhaji ousseynou dabo the next president of the republic of the gambia ma ngi leen santal leen gëré jere jef alhaji momadou sabali fogna deg nañ lum modou sabali wax the solution the only solution to our problems in this country is lawyer Ousseynou Dabo so na len wax yeb ñu sandi ñu jox suñu carte United Democratic Party under the leadership of his excellency alhaji lawyer Ousseynou Dabo so na len gërem wat santana yeb jerejeuf so ñu ñaan bala ñu def salatu an nabi bismillahir rahmanir rahim allahumma salli ala muhammad wa ala muhammad allahumma salli ala muhammad wa ala ala baraka baka mbadi ngolu mbadan na le ja mbitala le sala ji fana al sam fologe kamara ba official media la al nar bari malo adama sane wala ba le jam bi al sam folo again mbitala sabali mbitala sala ji ala baraka